Thiaroye 44. Le 1er décembre 1944, l'armée française massacrait des centaines de tirailleurs sénégalais. Le 1er décembre 1944, le 1er décembre 2024 di 80 ans muy bis bu tiis bu metti ci Afrique ndax armée française yi ñëwoon Afrique jëlee fi suñuy maam ci Sénégal, Bénin, Centrafrique, Niger, Tchad, Gabon, Togo, Côte d'Ivoire tolloon nañ ci 1635 personnes. ci deuxième guerre mondiale ci atum 1939 jàpp 1945 ba guerre ba jeexee ñu bañ leen a fay seen xaalis daal di leen di indi Sénégal bàyyi ko France le 5 novembre 1944 ñu jaarale leen ci benn bateau britannique ginnaaw bu nu jaaree ca Maroc ñu agsi Sénégal le 21 novembre 1944 ca camp militaire de la périphérie de Dakar fële ca Thiaroye biñ leen indee am na ci 315 yoo xam ne dañoo bañoon a ñëw waaye teewul ñu indi leen ci fajarug le 30 novembre jàpp le 1er décembre bi 6h30 jotee armée française bi daa di agsi ci camp bi fekk benn tirailleur mu doon garde booba moo ngi yore benn paaka ci loxo bi waaye armée française bi daa di dal ci kawam nangu paaka ba wax na ni moom sax moo ngi doon yuuxu ngir gaay yeewu ci nelaw yi waaye moom ab muuma la woon yuuxu na ba sonn waaye kenn déggu ko ñu fekk sunu maam yooyu bi 9h30 jotee ñu tàmbalee tiire ay bal fital ci seen kaw lu matul une minute ñu rey fa luy tolloog 70 personnes waaye président français bi ci atum 2012 di François Hollande nee na 35 rek lan fa rey lu ci tolloog 3 français am nañ ci ay gaañu sunu maam yooyu la ñuy woowee les tirailleurs sénégalais waaye lu ko jiitu ci octobre 1944 jotoon nañ leen a jox ku ne 1500 francs bi xew-xew bi jàllee 35 tirailleurs moom la armée français bi yóbbu tribunal le 6 mars 1945 ñu daat leen di daan 10 ans de prison ak amende bu toll ci 100 francs sa jamono jooju ba pare ñu ni leen fay seen neexal yiñ leen waroon a jox waaye juin 1947 ñu bàyyi leen gracier leen am na monument bu nu tabax ngir di leen di fàttaliku tabax ko décembre 2001 fële ca Mali ku ci bëgg a xam lu yaatu demal nga seetaan film Ousmane Sembène Ka Thiaroye bi mu def ci atum 1988 Ousmane moomu faatu na 2007 bi mu amee 84 ans di leen ñaanal yàlla jéggal leen